mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm ma ne ko ci cey yàlla cey tët ndeeti naa de kaa bu yéeme kaa bu doy waar sama gaay ndeysaan lii histoire la boo xam ne benn waay moo ko dundu mu daldi koy fekke ndeysaan daldi ma koy nettali cey yàlla nee na benn femme la woon femme boo xam ne femme d'affaires la mu nekk ak borom këram borom kër bi aussi mi ngi liggéeyam boo xam ne macha allah yàlla may na ko ci xéewal mu daal ciy gis boppam mais femme d'affaires bi moom it day liggéey parfois day génn dëkk bi te su génnee dëkk bi day yàgg maanaam amul jotu daal gérer këram parce que vraiment liggéey bi moo ko njatt léegi bi ko liggéey bi njattee mu nekk ak borom kër gi it di liggéey femme bi liggéey bi njatt na ko borom kër gi it parfois day liggéey mais borom kër gi moom yàlla dimbali na ko day xëy di wàcc histoire bi mi ngi xewee ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob jëkkër ji day xëy di wàcc chaque jour ci kër gi mais femme bi moom des fois day voyager lu yàgg ñoom daal kon kër gi amul ku koy toppatoo faaw am ku koy toppatoo sama gaay cey yàlla ma ne ko ca cey ñu ziar léegi ci noonu femme d'affaires bi dafa xaw a compliqué moom nee na dafa bëgg jànk mais du jël n'importe qui du jël xale bu rafet du jël xale bu coquette du jël xale bu tubaabe moom daal mi ngi taamu ban façon jànk lay jël sama gaay malgré liggéeyam saturé na mais femme bi jaral na ko su amul jànk bi mu choisiral boppam du am jànk femme bi jàppoo ko noonu ak jëkkër ji des fois jëkkër ji ne ko wutal rek bu dee man mii ngay xalaat sa xel na dal mais femme bi daal loolu d'accordu ko ba benn jour rek femme bi ñu boole kook benn xale bu jigéen boo xam ne xale bu jigéen bi mi ngi doog a jóge dëkk ba ñëw di wut liggéey ndeysaan biñ ko booleek xale bu jigéen bi femme bi xool xale bu jigéen bi daal di koy accepter xool comportement bi accepter ko daal ne kii moom dinaa ko jël ba pare ne xale bu jigéen bi xaw ma fan nga loose mais bàyyil foofu nga ñëw ndax man dama bëgg koo xam ne day toog di fanaan ci kër gi di ma géreel kër gi ndax man awma temps bu bari bu may toog ci kër gi xale bu jigéen bi ne ko d'accord xale bu jigéen bi nag nekkoon na koo xam ne da daan sol yu jot la doon sol ba pare nekk koo xamante ne moom boo koy xool rek dangay xam ne kii ab innocente la xamul lu bari moom daal liggéeye ko tax a jóg femme bi am na ci xale bi confiance daal di koy jël léegi nag femme bi continuer ay activité am femme bi maanaam kër gi taxoon na sax ba da daan def le tout ba daawul yàgg mais bi ko yàlla dimbalee mu am xale bu jigéen boobu comme jànk rek femme bi commencé nag di jël tempsam di gën a liggéeyam di continuer léegi jëkkër ji mi ngi ci kër gi di xëy di wàcc xale bi mi ngi ci kër gi moom it yor liggéeyu kër gi mais ndekete jëkkër ji li muy des ak jànk bi ci kër gi dem na ba découvrir jànk bi ginnaaw yére yu ample yu muy sol ak ni mu yiwee jànk bi ndekete forme bu jekk la yor ndeysaan xale bu jongoma la même bu fekkee ne sax kanam gi des na moom yor na forme bu macha allah te nag sama gaay xam ngeen ne gaay mooy loolu ngeen baal ma waa ji ndekete commencé na xelam di nekk ci xale bi mais femme bi su jógee voyage moom ni mu bàyyee woon xale bi lay fekkee xale bi toppatoo na kër gi gisul benn comportement boo xamante ne xel mi dina ñaaw femme bi gën a am confiance ci xale bi di ko tagg sax naan ko bu dul woon ak yow liggéey bi du sama liggéey dina am problème parfois sax femme bi voyagé di jokkook xale bu jigéen bi di ko laaj kër geek problème mu kër geek ndax lépp mi ngi ci jàmm ak salaam ndeysaan ci biir loolu waa ji découvrir na xale bi ku jekk la waa ji commencé di approcher xale bi
non seulement découvrir na loolu non seulement day tëdd moom kese du gis jabaram saa yu wàccee du fekk kenn ci kër gi ku muy fekk ci kër gi mooy bon bi dem na ba miineel am ginnaaw bi mu seetloo formam bu jekk mu dem ba gën a approché xale bi ba gën koo jage gën koo miin ndeysaan mais nag ndekete xale bi it malgré comportement am correct na waaye nit ku ne am na lu négatif luy nelaw ci yow sama gaay waa ji daal di commencé ndeysaan di may xale bi ay xaalis di ko may mais waa ji ci biir li muy may xale bi xaalis dem na it ba découvrir ne xale bi ku bëgg xaalis la sama gaay cey yàlla découvrir na xale bi dafa bëgg xaalis léegi balaa xale bi di jot salaire bonam boobu waa ji ci diggante yi da koy may di ko may loo xam ne xale bi mun na sax balaa muy jot li mu yaakaar ba di ci yónnee waajuram bu jigéen ba mu bàyyi ca dëkk ba mu dëkk xale bu jigéen bi waa ji tàmmal na ko loolu xale bi nag dem ba tàmm xaalis ba liñ naan xaalis day maye fit waa ji mi ngi koy may léegi xaaratul sax ci salaire am bi mu yaakaar balaa weer bee dee dina yor xaalis ba mun cee yónnee waajuram bu jigéen bi mu bàyyi ca dëkk bi mu dëkk xale bi nag commencé di am fit di defaru di jekk-jekkal mais gars yi ci biir jekk-jekkalam boobu su xamee ne patron bi mi ngi ñëw ndax da koy woo téléphone naan ko jour tel mun na am ma ñëw xale bi day denc yëre yi mu mujjee jënd daa di jël yëreem yi mu ko patron bi xamee woon di ko sol ci kër gi sama gars yi patron bi xel bi day gën a dal waa ji nag xam na ne xale bi dafa bëgg xaalis waa ji commencé na di ko cokkaas di ko may xaalis di ko jàppantu ndànk-ndànk sama gaay ba xale bi it dem na ba wonne waa ji man tamit bàyyi naa la xel cëy yàlla ma ne ko ca cëy moo tax confiance bàyyi leen naan nit innocent la fii kenn ku ne am na caay-caay gu yàlla def ci yow bàyyi leen dal xel moo tax tànnkatu dàll boo gis ay carax lay mujjee naan kii baaxul amaana sax ña koket ña nga bàyyi ñoo gën a jub ka nga jàppoon ne xamul dara c'est pas parce que nit ki dafa bëgg boppam dafa coquette rek nit ku bon la bëgg sa bopp ak coquette bu jotewul ak dara ak di nangu jëkkëru nit ñi am na ñoo xam ne noonu la leen yàlla bindee ñu rafet ak ñu ñaaw lañ ci yemale am na ñoo xamante ne mel nañu ni per mais yi fi ñàkk fayda doxuñu ci dara il faut que ngeen di def analyse yooyu léegi xale bu jigéen bi commencé na di génn ak waa ji ci suuf waa ji di ko may xaalis mais ndaw si moom du mës a yëg coow li ndax ndaw si wóolu na bon bi ndax da doon tàmmu ay bon yu muy jël tase naa kii def na ci xelam kii ku baax la liggéeyee ko tax a jóg te musul ñëw gis mu changé comportement rey na ko ba mu dee ndaw si xëy na benn jour di liggéeyu kër gi sama gaay jëkkëru ndaw si ci ni ma ko waaji nettalee xaw ma dafa dem liggéeyul xaw ma dafa tappale ba teel a wàcc pour mën a fekk ndaw si ci kër gi bi mu ñëwee fekk ndaw si mi ngi doon defar waañ beeg defar ëttu kër geeg ndax waa ji dafa tëjoon néeg bi bi mu demee bi mu ñëwee moom waa ji ci boppam mu ubbi néeg bi mu ne ndaw si yow defaragoo néeg bi ndaw si ne ko defaraguma néeg bi mu ne ko kon soo paree li ngay def nga ñëw defar néeg bi parce que néeg bi dafa désordonné ki ma nettali histoire bi nee na ndaw si dem di defar néeg bi mu demee di defar néeg bi fekk na waa ji moom mi ngi jaaxaan ci kaw lalu jabar ji nee na primo bi ndaw si duggee rek dani ko xaalis bee ma teg ci kaw taabal bi jëlal may naa la ko nee na ndaw si jël xaalis bi yóbbu avant muy eggale bale bi ndaw si génn na néeg bi dem denc xaalisam bi fi mu koy denc après ñëwaat continuer baleem nee na ndaw si fi muy balee di bale waa jaa ngi jaaxaan ci lal bi di ko xool nee na ba mu yàgg rek ba muy bale côté lal bi rek nee na waa ji yëkkati loxoom teg ko ci kaw xale bi nee na xale bu jigéen bi gestu ko commencé nañoo miinante ndax mi ngi koy may xaalis ne ko yow looy def nii nee na waa ji xëcc ko ñoom ñaar ñu commencé kërti ba egg ci kaw lal bi ndeysaan waa ju saf xorom waaye waa ji nee na ma ñu egg ci kaw lal bi def loolu noonu nga xam ne xaw ma noo ko tuddee xaw ma cukkum njaay nga ko tuddee xaw ma ñu nekk ko ci mooy première étape bi ndeysaan nee na biñ ci nekkee def nañ ko première étape mooy jour boobu waa ji nee na nag sama gaay yi ñu tàmbali
nee na mujj gi ñu nekkal ko ci ñoom ñaar waa ji dem na ba day fekk xale bu jigéen bi ci waañ bi ñu nekkal ko ci cukkum njaay ji maanaam koye kër gi yépp waa ji fekk na fa xale bu jigéen bi sekk ak moom li muy sekk ak moom ñoom ñaar nag ñu dem ba mel ni jëkkër ak jabar ci kër gi parce que ñoom ñaar kese ñoo nekk ci kër gi mais femme bi moom su waree ñëw rek xale bu jigéen bi dellu na ci ay colinam mel na mu meloon waa ji it du ñéppi gémmiñam ci kanamu jabar ji wax ak xale bu jigéen bi pour wan ne xale bu jigéen bi kii ba yëguma ne sax mi ngi ci kër gi ndeysaan ci noonu ndaw si ñëw voyage am boobu gis tamit ni xale bi toppatoowee kër gi set na tout est ok benn daal lu ko naqari gisu ko ci kër gi ndeysaan ndaw si di gërëm xale bi naan ko vraiment rëccuwuma la li ma la taamu woon yaa ngi liggéey toppatoo nga sama kër saa yu ma ñëwee kër gi day impec te yem nga fi ma la yemloo ma ne ko est-ce que soxna si yaa ngi juum de wallaahi loo yeew gars yi bu ñu lay rendi sax doo ko xam bàyyi leen loolu ay diw mi comportement si ñëf yewul dara sama gars yi bàyyi leen juger ku bëgg boppam ku rafet toppatoo boppam di def ba mu baax su ngeen ko gisee ne nangukatu jëkkëru jàmbur la bu ngeen gisee koo xam ne mi ngi sol lu yiw lu di kii ngeen ne kii moom du nangukatu jëkkëru jàmbur fu ngeen ko teg jikko bokkul ak dara yére bi nit ki di sol dara amul lenn lu ñu bokk moo tax ñi ci bëri noonu lañ leen trompé ba nangu seen jëkkër bàyyi dee leen vigilant ndaw si wax na loolu delluwaat na ca ay voyage am ndeysaan bi mu delloo ci ay voyage am sama gaay jëkkër jéeg bon bi continuer nekk ci seen cukkum njaay bu dul jeex ndeysaan sama gaay rek ñu xëy benn jour rek sama gaay ma ne ko ca cey sama gaay cey c'est comme ça ndeysaan cey ñu xëy benn jour bon bi woo waa ji téléphone fekk waa ji xëy na génn bi mu woowee waa ji téléphone ne ko ñëwal ci kër gi wax dëgg yàlla ñëwal léegi dama laa soxla ndeysaan nee na ma jamono yooyu sax téléphone fixe yi ñoo ëppoon ndeysaan woo na waa ji numéro bureau bi muy liggéeyee wala daal fexe na ba lijjanti waa ji fu muy liggéeyee daal woo na ko ne ko ci kër gi léegi dama laa soxla waa ji ñëw bi waa ji ñëwee bon bi ne ko man de dama mel ni ku ëmb ndax lu ma lekk day génnaat te damay miir damay tàyyeel maa ngi nii kër gi léegi pour ma bale ko normal sax mënuma ko problème am na ndeysaan problème am na léegi bi ko ndaw si ne dama ëmb waa ji lenn rek la xalaat nee na ndaw si lii moom sama jabar du ko mës a yëg ci àddina benn confiance bi mu am ci yow mooy façon bon bu ne ñëw na fi mu rejeté ko ba man sax doon naa ko convaincre naan ko jëlal bu dee man rek na sa xel dal mais dafa bañ yow mu gis la sa comportement doy ko mu jël la kon sama jabar moom ëmb bi moom du ko yëg ndax déception moo gën a bon ci nit moom kay léegi nii rek la ñuy def benn solution bi la ñu am ndeysaan ki ma nettali histoire bi nee na xale bu waa ji daal di yëkkati somme bu bari jox ko xale bu jigéen bi ne ko léegi xam nga nu ñuy def xaalis bii ma lay bëgg a jox danga ciy préparer balaa madame di ñibbisi nga préparer ci sa voyage nga jënd ci li nga bëgg a jënd nga téye beneen somme bi nga yóbbaale ko fa nga dëkk bu ko defee say problème mu visite ak say yépp nga gérer ko man nag parrainage yow daal su ëmb bi yaa xam bu la neexee nga garder ko bu la neexee nga avorter ko sama yónneeku ci mais man daal bul ma fi indil benn doom yaa ko jur ak xaalis bii ma la jox daal remplacer na lii yaa xam ndeysaan nee na ndaw si daal di jël xaalis bi profito préparé ci voyage am balaa jabaru waa ji bi muy ñibbisi ndaw si jël na ay bagage am diri na ay valise am dellu na ca dëkk ba mu jóge ndaw si nag bi mu delloo ca dëkk ba mu jóge booba la gëj ndakaaru njaay jal jóob le problème man bi ma gën a xaw a yéem ci problème bi mbokk yi mooy ndaw si bi mu delloo fekk yaayam ca dëkk ba mu dëkk expliqué yaay ji li ko arrivé yépp yaay ji dafa jël xaalis bi ànd ak moom dëxiñ ko nee na yaay ji lenn rek la ko wax man dey doo ma dugal
ci boromi alal yi comme jox na la xaalis bii nee na la yaa xam ak sa ëmb boo ko avorté yaa xam boo ko continuer nga jur ko yaa xam moom daal jurul doom reconnaîtreul doom toogal ñu jël suñu xaalis ñu lekk ko te ma gunge la ci sa ëmb ba yàlla defal la jàmm boo amee jàmm ñu xool nu ñu def ñu boot suñu sët uuf nàmpal waaye daal waajooju moom bul ko lijjanteeti lijjantiwuma ko sama yoon nekku ca ndax man kenn duma dugal yaay ji noonu la réagiré ndeysaan xale bu jigéen bi it ànd ceeg yaay ji ñu gérer affaire bi noonu waa ji it comme nam ko waxee woon la ko defee jour ba fa xale bu jigéen ba jógee jour boobu la pare ci situation yi jour boobu lijjanteetul xale bu jigéen bi moom daal lijjanti na ba am li mu bëgg ci xale bu jigéen bi ëmb feeñ na ci nee na ko demal jour boobu la gëj a dégganteeg xale bu jigéen bi même bi nga xamante ne jabar ji ñibbisi na sax kenn xamul lu mu lay jabar ji moom daal fexe na xale bu jigéen bi génn na këram balaa jabaram di ñëw pare na ci histoire bi sama gaay xale bu jigéen bi continuer ëmbam xale bu jigéen bi moo ko nettali ki ma nettali histoire bi ndeysaan xale bu jigéen bi continuer ëmbam ba yàlla dimbali ko mu am doom sama gaay mu daal di am doom bu jigéen ndeysaan bi mu amee doom bu jigéen mu daal di koy nàmpal xaw ma nag ñaata mois wala ñaata at ci diggante bi ndax waa ji leeraluma loolu nee na xale bu jigéen bi daal di am jëkkër bi mu amee jëkkër sëyi beneen dëkk moom it maanaam dëkk ba mu sëyi xëcc na torop ay kilomètres et des kilomètres la ak moom dëkk bi mu dëkk fi mu sëyi mais bi muy sëyi yaay ji dane ko diw mii sama wéttal la te kii moom sama doom la man bakaak man te nga dem sëyi nga bàyyi ko ak man cey yàlla mu ne ko ci cey ndaw si sëyi na te xam nga daf ci am jigéen ñoo xamante ne bu ñu sëyi jee fu sori ñoom day mel ni rek dañoo dem ñu dottu leen pour ñu ñëwati seeni kër sax problème lay doon ndaw si it nattu booboo ko dal moom daal ba mu sëyi jee dafa mel ni ku ñu dottu fa muy sëy du juum sax ba fakkasalu ñëw seet si yaay ji moom daal mi ngi dégganteeg ñoom téléphone ci jàmm di dégganteeg doom ji ci jàmm di dégganteeg yaay ji ci jàmm moom tout est ok ndeysaan yaay ji dugal na doom ji école xale bi màgg nekk xale bu civilisé ndeysaan xam nga jamono day dox ni suñu ñenn ñi ni ñu meloon seeni doom dañ leen di gën a branché ñooñu tamit seeni doom ñëw gën leen a branché xale bi mu juddoo ba màgg xale bi moom it branché maanaam gën a yeewu yaay ji jamono yi yaay ji di ñëw Dakar di wut liggéey xale bi branché nekk ku dégg daaj ba pare yàlla dimbali ko mu jàng ba nekk lycée xale bi daal lycée la nekkoon ndeysaan ca dëkk ba mu dëkk wax na ma sax turu dëkk ba muy jàngee ca lycée dëkk ba ndeysaan cay xale bi muy jàngee ci lycée dëkk ba benn moment rek sama gaay waa ji nga xamante ne fa la yaayu xale bi doon liggéeyee jamono yu muy jànku waa ji am mission ci diire bu gàtt boo xam ne war na dem mission sama gaay laaj leen ma ci ban dëkk la war a dem mission cey yàlla nee naa leen ku ragalul yàlla tooñ nga de chaque jour ma wax leen ko fi destin day rattraper nit de ci tit passé daa garaaw de am na passé yoo xam ne dalay rattraper foo mënti nekk dalay loqati waa ji am mission bu gàtt ca dëkk bu xale bu jigéen ba dëkk ak maamam mooy ca dëkk ba bonam bi mu amaloon doom dëkk waaye waa ji fu bon bi dëkk musu koo intéressé musu koo laaj moom daal dafa mel ni ku ñu indiloon ab gato ci këram rekk mu profitoo lekk ca lam cay lekk pare na sànni na xottu ya bi mu demee benn jour mu génn di féexlu ca fa mu loose moom waa ji ndax mission la fa demoon ay groupe élèves romb ko ndeysaan ci groupe élèves yooyu mu seen ci benn xale bu jigéen rekk xale bu jigéen bi neex ko peeru neex boo xam ne waa ji daal teggiwul bëtam xale bu jigéen bi
bàyyiwul ba ne xale bu jigéen bi kaay. xale bu jigéen bi ñëw mu laaj ko foo dëkk ak noo tudd. xale bu jigéen bi wax ko fu mu dëkk wax ko nu mu tudd. waa ji ne ko dama laa nopp mooy gaa yu gëree yooyu mais waa ji li muy doon kàccoor cette fois-ci yàlla da koo nattu. xale bi mu ko gisee rek xam ngeen coup de foudre ni naan coup de foudre xale bi dugg ko mu bëgg xale bi mbëggeel gu gaaw goo xam ne bëggu ko sax ay caaxaan ndeysaan. topp xale bi ne ko ñàpp ni ñàppantaan. xale bi it waa ji intéressé na ko donte xam na ne waa ji xaw na koo mag mais waa ji intéressé na ko. xale bi it miin waa ji ndaxte waa ji commencé na ci diggante boobu xale bi di ko rombi di jàngi école waa ji di ko woo xale bi mu jóge di jàdd ci néegam ñoom ñaar ñuy waxtaan ñu miinante foo leen fekk danga naan ñaan ñi dañoo xamante des années et des années. waa ji daal bëgg na xale bi mbëggeel goo xam ne moom sax mënu koo expliquer tellement que mbëggeel gi dafa gaaw. xale bi tamit miin na waa ji de telle sorte que moom sax mënul expliquer nan la nu mu miinee waa ji affaire bi jaaxal na ko. ñoom ñaar ñuy génn bu neex waa ji di génn ak xale bi ba waa ji ba mu yàgg waa ji xam ne mission bi léegi mu jeex dafa war a dellu Dakar. waa ji daal di xalaat ne su delloo Dakar bàyyi fi xale bi day ñàkk xale bi te moom mbëggeelam sori na ci xale bi. waa ji topp xale bi ne ko man damay dellu Dakar mais dama bëgg su ma delloo dama laa bëgg a yónnee ñu may ma la parce que vraiment man bëgg naa la. xale bi nag ne ko su fekkee ne dangaa bëgg boo delloo Dakar nga ñëw ñaan si ma nañ dem ma présenté la sama maam ndax man sama maam moo ma yar. te gars yi li gën a garaaw ci situation bi mooy xale bi mus na woon papa ji photo yaayam foofu nag xamuñu ndax papa ji dafa xàmmeetul yaay ji walla lan. nee nañu nag nee na ko sax yow kii nga ma won ne mooy sa yaay dafa am ku may ndurool waaye daal di tourner page bi ñu bàyyi wax ji xam nga des fois ngeen bëgg a dugg ci benn débat mais day mel ni day am lu leen di fël. léegi xale bi yóbbu na waa ji ci maamam ndeysaan maam ji ne ko loolu de moom wax dëgg yàlla kii de bu la bëggee moom kii de kilifa la te man moom jëkkëru kilifa laa la mës a yéene. xam nga rek maire yi parce que ñoom ñoo am yërmande ñoom ñoo la mën a téye daal di wax ay waxam ndeysaan. waa ji joxe fa ay kàddoom ne leen su ma delloo Dakar dinaa yónni samay mbokk lépp lu ci war ñu def ko ngeen may ma xale bi mu sëy si ndeysaan. maam ji daal di d'accord ak moom waa ji dellu na Ndakaaru Njaay Jal Jóob ca këram. maam ji daal di woo doomam bu jigéen bi mooy ki nga xam ne moo jur xale bi ne ko diw de am na ku fi ñëw di ko bëgg man nag su ma sañoon nga ñëw nga ma boole la ak waa ji nga gis ko comme yaayam su la doyee nga may ko ko ndeysaan. xale bu jigéen bi ne yaayam waa yow yaay looy wax ni yow man diw bëccëg bañ ma muuree ma sëy si fii ci dëkk bi bàyyi la ak moom laa la booleeg moom nga nekk ndeyam nekk baayam lépp lu war rekk def ci man loo ne lii la man daal waa ji bu la doyee ba nga war koo may yaay maa ngi sa ginnaaw yow daal préparer lépp ba mu des ñëw teewe bu soobee yàlla dinaa ñëw teewe yow lépp loo def rekk doy na ma ndeysaan. fekk ci loolu waa ji nee na ma xale bi mu màggee ba muy laaj yaayam papaam yaay ji dana ko sa papa dafa génn àddina loolu la naxee xale bi. xale bi it loolu la wax kii di ko waaj a takk dana ko sam papa dafa gaañu parce que loolu lañ ko wax. léegi ci noonu ndeysaan yaay ji ne ko kon baax na comme jox nga ma sa accord kay bu soobee yàlla bu waa ji dëggalee boppam après lépp lu ci war dinaa ci taxaw ndeysaan. waa ji daal di dellu Ndakaaru Njaay Jal Jóob dëggal boppam yónnee ay kilifaam ñu waxtaani maire bi it ñenn ci ay frère am ya nekkoon ca dëkk ba mu dëkk mu woo leen ñooñu daal di waxtaan ak kilifay waa ji ñu jàpp seen bisu takk préparer seen mariage war a takk sëy bi ndeysaan. cey yàlla ma ne ko ci cey yàlla mooy Karim. léegi jàpp nañu jouru takk bi xam ngeen jouru takk borom takk bi borom ku góor ki ñuy takk du ñëw day yebal ay mbokkam ndeysaan. yaay ji it jóge na fa muy sëy ñëw na ci xewu doomam ndeysaan bi mu ñëwee jiital yaayam ak ay mbokkam ñuy xew-xew bi
waa ji ña mu yónni ca dëkk ba ñu jóge ndakaaru ñëw nañu ñaan si ñu may leen te ñoom ñoo war a muur seet bi yóbbaale ko ndakaaru Njaay Jal Jóob léegi bi ñu waree muur seet bi yóbbaale ko ndakaar yaayu xale bi ci boppam ne kaar lay laaj su laajee kaar moom ak ay mbokkam ak xale bi ay xaritam ñu dem ànd ak xale bi bu ñu xëyee bu ñu céetalee ba ca guddi gi ñu doog a ñibbisiwaat parce que loolu mooy suñu aada loolu mooy suñu cosaan gaay ñu daal di koy doxalee noonu woo waa ji ne ko ñii de kaar la ñuy laaj parce que ñoom nee nañu dañuy gunge xale bi waa ji ne man defuma dara ñu ne ko même boo deful dara du ñu bàyyi suñu seet ni cundung moom kese ba Dakar te amul ay moroomam di ko gunge loolu duñ ko nangu waa ji mu jugi yónnee kaar ndeysaan xale bi muur nañ ko mu sëy ànd naag seen ay xaritam ak mbokkam ak yaayam ak ñépp ñëw nañu ndakaaru Njaay Jal Jóob war a indi seet bi bu ñu xëyee ñu céetal sama gaay bi ñu egsee Dakar yaayu xale bu jigéen bi gisagul goro bi de parce que boobu guddi na nekk nañu ci céetal ci muuru sëy si beeg ak yi ci war a jàll yépp yaayu xale bu jigéen ba tëdd na cey yàlla ki ma nettali histoire bi nee na ma Faatu histoire bi mosuma koo gis ba ma juddoo ba tey ma ne ko man mi di ko nettali sax histoire bi daf maa tiital ndeysaan nee na bi ñu xëyee ci céet gi nag nga xam ne tey jii xale bu jigéen bi war na dem salon ñu céetal ko bu ngoonee ay mbokkam ñibbi wax ji jeex mu sëyam ku nekk bayali sa baay ngeen yaay ji nag bi mu yeewoo nag ci la ne sama goro nag xaaral ma gis ko wax dëgg yàlla war naa gis sama goro ndeysaan daal di dem dugg ci saal bi nee na day toog gisanteeg goro bi man nag foofu nee naa waa ji xale bu jigéen bi xanaa bi ñu indee doom ji muur ko mu sëy si xanaa du ci kër gi mu doon liggéeyee moom bi mu nekkee jànk mu ne ma soxna Faatu déedéet waa ji après dafa toxu te waa ji dafa séparé woog aawo bi te waa ji dafa mel ni aawo bi moom kër gi léegi waa ji bi mu séparé woog aawo bi dafa toxu feneen fa mu céetalee xale bu jigéen bi ak fa yaayu xale bi doon bindaanoo bokkul ma ne ko nii lay mën a demee kay mu ne ma waa ji dafa tàqalikook aawo bi looloo tax sax mu doon takkaat jabar nee na mu dem toog ci saal bi di xaar goro bi ñëw nuy si ko saal bi moom doo nga fa toog moom meer bi di xaar goro bi ki ma nettal histoire bi nee na goro bi dugg si toog goro bi xàmmewu ko de mais bi mu toogee commencé koo nuyu ñuy jàmm sante rek nee na yaayu xale bu jigéen bi ne ko waaye yow kii du diw nee na mu ne ko man la diw kay danga maa xam mu ne ko xamoo ma waa ji ne ko xawma la de mu ne ko mais man la diw waa ji ne ko yow la diw mais waa ji ci tëxatam pour moom dafa xamante ki mu takk rek ñëw gunge ko mu ne ko diw waaw wax nga dëgg kon yow boobu léegi yaa ngi Dakar kooku ne ko déedéet diw dëglu ma de yow diw musiba naarul laay nga def de mu ne ko musiba laa def ci lan mu ne ko yow ki nga takk nii ba ñu muural la ko démb ci guddi mu ñëw mooy doom ji ma ëmbaloon ba pare joxoon ma xaalis ma dellu dëkk ba waaye gars yi man loolu naqariwu ma de réaction waa ji moo ma naqari cey yàlla cey réaction waa ji man looloo ma naqari soxna si bul yàq sama mariage doom ju ñu amoon la ma ak yow ak du doom ju ñu am man ak yow loolu sama yoon nekku ci kilifa laa fii ma dëkk doo xaawi sama sutura toog ba sama zoolu céet nga naan mariage bi nañ ko annulé parce que kii sama doom la ji ma la ëmbaloon yow non soxna si man dooma weer de léegi xam nga nu ñuy def tàmm laago la xam na jikkoy ndaw si dafa mës a bëgg xaalis même bi mu ko ëmbalee xaalis la ko naxee ne ko demal aw maag yow doom yaa xam ndaw waa ji méthode boobu la jëlaat ne ko xaar ma ñëw bu fi kenn dugg maa ngi ñëw waa ji daw dugg néegam génne xaalis bu bëree bëri jox ko meer bi moom sax du meer ci moom jox ko yaayu xale bu jigéen bi ne ko téyel neel pat ma céetal sama céet te sama mariage doo ko yàq waxoon naa la doom jooju juruma ko reconnaître ma ko sama yónneeku ci takk naa ko ba pare sama mariage doo ko yàq cey yàlla sama gaay
yaay ji ci bëgg xaalisam jotati na som boo xamante ne ba mu juddoo ba tey musu koo jot mu jël xaalis bi newaat pat denc ko céetal doomam ba pare nag dem ñibbi ànd ak ay mbokkam ñibbi wàcc doomam moom ak yàlla ak waa ji xam nañ ne doom ji ñu sekkoon la moom la waa ji takk mais maam ji nag xamu ko maam ji moom gisoon na ko bi mu waxtaansee mais xamul ne baayu waa kii la baayu sët bi la moom ndaw si nag bi mu jëlee xaalis bi dem daldi bàyyi doom ji di sëy ak propre papaam moom ndaw si nag moo ko def ba pare affaire yi dépassé ko nag xam naa mu commencé lekk xaalis bi safatu ko dara mu tiit mu jaaxle ci la solee dàllam dem ci kii nga xamante ne moo ma nettali histoire bi di ko poser ay question waa ji nee na ma commencement bi da doon wiiri wax ji waa ji ma nettali histoire bi ne ko soo bëggee ma jàppale la doo wiiri danga may nettali histoire bi ni mu demee A ba Z ma mën laa jàppale ndaw si nag ci la nettalee waa ji lii ma leen nettali fii ni mu sekkeek papay xale bi ba ni ko papay xale bi joxee xaalis mu dem dëkk ba continuer ëmbam papay xale bi xamut dara ba ni mu ko takkee ak ni mu ko nee bul yàq sama mariage ca yàlla nee na ndaw si laaj ko lan la ci diine wax nee na mu ne ko benn xam yaay xam doom diine da koo araamal yow tamit nga may ko sa doom dëgg la takk baag yépp xamoo woon ne sa papaam nga koy may mais bi nga demee ba ca céet ga nga xàmme ko mu yëkkati xaalis jox la nga ne pat yow it de kenn rawu la waa ji dafa mës a xam ne nit ku bëgg xaalis nga moo tax toujours xaalis lay tëjee sa gémmiñ ca yàlla ma daan ne waa ji ma nettal histoire bi léegi moom xaalis bi daal la jël jéemut a récupérer ji doomam mu ne ma jéemut a récupérer doom ji lu dul ñëw di ma wax ba pare bëgg maa dugal naan ma naa dem récupérer ko doom ji c'est vrai que nag xam naa ko bu yàgg ndakaaru boole wuñu dañoo xamante woon fa ñu jóge mais nag man du maay dem di ko récupérer doom ji ma ne ko léegi yow nii histoire bi depuis kañ la mu ne ma soxna Faatu histoire bi xaw naa yàgg man nag bi ma ko ca conseillé la ma koy conseillé ne ko li nga def lu araam la te xam yaay xam doom lu araam la waa ji ma nettali histoire bi nitu diine la nee na ma loolu yàlla du ko baale borom safara directement la jëm loolu la ma waa ji wax ndax waa ji nitu diine la nee na moom dañ koy woo sax lu bari di ko firiloo yenn affaires yi ci wàllu diine nee na ma nag soxna Faatu man duma ci dugg parce que sama yoon nekku ci laaj na ma daal lu ci ay diine wax naa ko li ci diine wax beneen bi aussi mooy fii may waxeek yow booba laa gëj a gis ndaw si booba laa gëj a gis waa ji ak ki mu takk noonu nekk doomam nii nag wóoruma ndax ñu ngi sëy ba léegi mais moom takkoon na ko di sëy ak moom ñu bokk benn kër muy sëy ak moom ba pare mu xam ne propre doomam la yaay ji wax ko sa doom la mu ne ko bul yàq sama mariage mbokk internet yi nii la histoire bi demee non franchement nag wax naa leen ko fii man moom des fois moom damay dégg histoire yoo xam ne vraiment su ma koy nettali sax damay feebar billaay tey moom dama feebar moom histoire yow ñu erreur kay mun na am takk nga sa doom xamoo woon ne sa doom la nee nañ la sa doom la nga naan bul yàq sama mariage waaye ñun Sénégal ñun fan la ñu jëm nag daraja ak guuxi mbagg erreur bu amee yow kay bu la neexee bul weeru maanaam nee na la kii sa doom la neel pat bàyyi leen boog nit ñi bañ a xam ngeen ceetal ba nit ñi ñibbi bu nit ñi dee ñibbi nga ne ndaw si yóbbaale ko mais bul yàq sama mariage nit ñi defe ne dangay kaf ceet bi jeex nit ñi ñibbi bàyyi la ak sa propre doom ngay sëy ak moom mbiru suñu boroom la nag loolu moom ni ko waa ji waxee rek nee na moom yàlla du baale loolu kon mi ngi noonu mbokk internet yi tey lii lañ leen indiloon vraiment mu nekk kaa bu doy waar man mi koy nettali sax moom tey moom firiwuma moom dëgg yàlla kaa bii moom mu ko déggee damaa fatt samay nopp moom parce que loo xamul xamoo mais loo xam ba pare nga naan bul yàq sama mariage sama yoon nekku ci te mu nekk sa propre doom te yow yëgoon nga ëmb boobu non baax na fii laa ci yem sama gaay yem naa fii naa leen di ziar bu baax a baax ndaw si nag yaayu xale bi ci boppam moo nettali waa ji ma nettali histoire bi moom ci boppam dafa dem ba tiit di laaj waa ji lu ci diine wax waa ji wax na ko yéen tamit mbokk internet yi bu ngeen amee lu ngeen ci wax xam naa ne moom jommi ngeen comme man ni ma jommee maa ngi leen di ziar bu baax a baax
tey nag di nuyu Serigne Babacar borom yaay jàppal Tata Fatou Serigne Babacar sama Serigne ziar naa la dégg nga tey maa la nuyu booy seetaan sa xol dina sedd borom jàppal Tata Fatou ziar naa la bu baax a baax Serigne Babacar maa ngi lay ziar bu baax di nuyu Adama Diallo maire de Gossas xaritu Fall Damel maa ngi koy ziar di nuyu Serigne Abdou Salam maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tamit nekk kenn ci xaritu Fall Damel yi maa ngi koy ziar borom tekkal ak jamono noonu la ko Fall waxee maa ngi koy ziar bu baax a baax di nuyu Oustaz Souleymane Diaw moom it nekk kenn ci kër gi borom Walfu TV maa ngi koy ziar bu baax a baax Oustaz Souleymane Diaw Abou Bakri Anne borom ëttu xam-xam ci Thiès Info ziar naa la bu baax a baax di nuyu suñu DG Sey Latir madame Sey maa ngi koy nuyu mami maa ngi koy ziar madame Diouf aussi duma ko fàtte benn yoon maa ngi koy ziar bu baax a baax Jabel ak Rose ñoo nekkoon na ci caméra bi maa ngi leen di ziar bu baax a baax Fatou Ndaw borom sponsor café yi maa ngi koy ziar bu baax a baax di ziar équipe technique bu Thiès Info yépp di leen joxaat dig daje ci yeneen i nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café